bu Ahmad Ba kay taxaw fii Ahmad Ba Alaaji Baabu Ba kay taxaw fii ana Ahmad joxante leen loxo alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum may ma 30 secondes foto ko alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ñu ngi lay sant ci ni nga xelloo ñu santee la ko waaye ñu ngi lay laaj loolu lu méngoog foog màgg jotaay bii ku fi bàyyee ko rek texe alhamdulillahi rabbil alamin dëgg la Mahmoud Ba di suñu bàyyi jur Tafsir Ahmad Ba di tax ñu tant bii ba muy fekki Alaaji Saalum ak Alaaji Maas te ñoomaat jàpp ci Alaaji Maas ñaan ko wérte mu may ko wérte digal ko ne ko delloo ndukkumaan soo demee tariqa tijaan benn la seetal ñi nga xam ne seen diina doy na la tam rafet nga jàpp ci ñoom Mahmoud Ba boobu wax nañ ne bi mu ñëwee Kajoor la jàpp jëflante ñoom ba Baafaana bi Baafaana kii bu Kajoor lañ ko tuddee mu toog bañ mag ñi gàddaayee ñoom baate ci gàttal dellu si fii mu jëlaat njaboot ak Mahmoud Ba xuuf leen moom Alaaji Maas ak Alaaji Saalum boole leen ci benn buum teg leen ci wenn yoon digal leen ñaanal leen Alaaji Tafsir Ahmad Ba Alaaji Maas a ko jox kilimaan bi mu yàgg fi lool te yàqu ci dara moom ak Alaaji Baabu Ba Alaaji Baabu Ba bàyyee ko jox ndigal lu jëlee ci ndonol bàyyam ak Alaaji Saalum jox ko ñoom ñaar yëpp Alaaji Maas a leen yar sëriñ daara Baabu toog yebal leen ñu dem jàng bi ñëwee ak seen xam-xam kenn ku ne mu jox la teraanga jël Ramadulaay jox seen daara Baabu toog jox seen bu ba jox ko Tafsir Ahmad ci genn guddi wala boobu yenn jamono ñaari bunt yooyu leen yàqu ci bu nekk rek am na lu ci génne lu doy sëkk muy dox ba ci jamono jii ñoom ñëpp ñu génn jamono seen jiite seen jamono ci seen ak dund ñoom ñaar ñu bokk toog Alaaji Baabu ne Tafsir Ahmad li nga xamee woon jox ko Babacar li ma xamee woon ma jox ko Cheikh Ibrahima ci teewaayu mbooloo ñëpp ñuy dund ñu di leen jiite ci seen kanam mu biir àndoo dara ñaaw na ca ki taxaw léegi di Ahmad Ba Alaaji Baabu ko jur ki taxaw di Alaaji Baabu Ba Tafsir Ahmad Ba moo ko jur mënuñoo ñàkk a sant mënuñoo ñàkk a ñaan yàlla rek ndax bañ a naagu waaye lii mbindeef mënu ci dara dox rek waxoon naa ko ci siyaare Modibo ne képp ku yaakaar ne yaa tax lii dox ci Modibo di dox tukki ren ba déwén soo ñëwee rek fekk fi loo bopp
ma bëggoon wax naa ci gàmmu Moustapha Bassirou ne njaboot ak Alaaji Saalum ak Alaaji Maas jénn jëmm lañ war a doon benn xol lañ war a doon benn bëgg-bëgg lañ war a xam rek incha allah moo ñuy may di ñëwuti incha allah ma ne ku yaakaar ne ngaa dem ba foog ne li nga am góor la pour juum gaaw dellu si dellu seen moo gën dellu seen man de dama ko def la tere misaal bi nag ci sama bopp laa koy dalee dëgg la ba te doon ñaan ñëpp def man soxlawuma dara sàkkuwuma dara dëgg la soxlawuma dara sàkkuwuma dara lu may rek jub cum min yaa rabbi kese kese dëgg la ma bëggoon daal jotaay bii yal na ko yàlla saxal te yokk ko dana ko saxal dana ko yokk min ci barke baay ak baayam min góor ak yàlla la boo xam ne Omar Ba bii moom ko mujj a dégg Baye Souley dimbale ma ci sama baay ngir yàlla ak yonent Mamour da nga fa Babacar a nga fa yéen a nga fa te fi mu ne sonn na booba nag feebar bu gën a am la fa ndeysaan ma nettali ko lu bari mu tëdd ci lee Babacar a ngi nii Mamour da nga fi ñoom ñëpp a ngi fi ñoo ma woowee sama kër ma ñëw ma ne bi ma ñëwee dama fekk tasira mat mën naa ko wax ndax bi ci jamono jooju dafa mel ni sedd na macha allah yaram bi sedd guy mu daal ne biñ laal dara yëkkatu ma ne itam ma tiit daw di Alaaji Baaba ñëw ne ko sëñ bi mu naa mën a bu kaay seen tasira mat mu ne ma lu mu doon ma ne ko ñëw rek mu ne lépp waxal ma su leen ma ne ko leen ñëwal rek ñëwal sëriñ bi jóg ñu àndal di ci pantrem bii fekk ñu ci kaw la doom yaa ngi toog sëriñ bi yëngat fii yëngatuwul mu yëngat fii yëngatuwul mu jàllal ba bopp bi tafsir kenn ku yóbbu mu ne ko tafsir lii lan la mu ne ah mu ne ko tafsir lii lan la tafsir du lii de dëgg la dëgg la ba dëgg la wallaay Babacar yaa ngi fi woon de Mamadou dégg fi ñëpp mu ne ko tafsir du nii de déedéet du nii de jógal feebar boobu maa woo Omar jël sama oto teg ko ci ñu yóbbu ko kaw la xam nga keroog bi mooy koy digal ne ko tafsir day dañoo bëggoon nga toog ci kër gi noppalu ana tafsir man ñu ne moom ci kër ga ak a neex mu ne ma sëriñ bi ku tàmbalee ko du noppalu juróom-ñaar fukki at ak nangam mu ne ma ku tàmbalee ko du noppalu dëgg la lii la ma toog doom yëpp dégg nañ ndo bind boo rëy tafsir man bu ngeen doon wax ci borom bu ngeen doon wax ci nguuram bu ngeen doon wax ci mbaaxam bu ngeen doon wax ci mën a muñam bu ngeen doon wax ci li mu defar da ngeen di sonn te du jeex keroog biñ ko tëralee waa bii dina yëpp taw ba ma leen bëggee xamal tafsir man mooy kan dama ne leen mën naa leen wax ne Seydi Aliou Cissé bi ñuy tëdd kii mooy takk sëy yi ci mbënd bi kii mooy jullee néew yi kii mooy toppaltal léegi kii mooy defar bokk tey mooy bind lijaasa yi mooy may wér tamit ma génn ci yàlla ne gisuma ku ko man waaw gisuma ku xam ne moo gën a ragal yàlla tafsir man loolu laa waxoon te loolu laa gëm maa ngi li Omar wax léegi bokk naa ci nit ñi nga xam ne du ma wax lu ma gëmut dara jaral ma ko kenn jaraloon ma ko itam kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen sëy ñu ngi leen di ndokkeel yéen doom yi ñun ñii bokk ak Tafsir Ahmad Baye ñun ngeen di liggéeyal ñun ñoo moom jotaay bii de dalal ngeen nag suñu xel xam nañ yaakaar ne bu gaawee bu yéexee dara du yàq kon ñu ngi leen di ndokkeel Mouhamadou Hadi maa ngi lay ndokkeel sa conférence bi sa xarit sa baay sa sëriñ sa wóolare dafa daan def lépp lu xew mu ne ma maa wax ma ko aadi yaakaar naa ne bàyyiwuma la ci loolu ba léegi bis bu ma la séenoon ci loolu xam ne du noonu yow xam nga bàyyi su dee xam ne fii di ñëw ne ma li nga def du dëgg kon maa ngi lay ndokkeel maa ngi lay ñaanal yàlla maa ngi lay ñaax fii nga xam de lii nga xam fii nga xam lii nga xam sëtëb Alaaji Mansour te rusloo
ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla Omar Ba yal na la fi yàlla bàyyi ñu fi yéen itam dama ànd ak Moustapha sama doom ak Aliou Ndao bii ak Omar ak Kase Hamad Ba ci oto diggante fii ak guy bi ba ñuy génn Omar geestu Aliou Ndao ak Tafa Moustapha Kase Hamad dem ci kanam maa ngi leeral ñoom mu ne ko papa mu ne ko baal ma Aliou Ndao yow ak Tafa maa ngi leen di xamal ne Baye Souleymane bii moom mooy sama baay Kase Hamad Ba moo ma jur de waaye Baye Souleymane bii mooy sama baay maa ngi leen koy seedaloo yéen parce que Omar ba mu jigéen ma ne ko Omar yow sa papa sa maam la moom am sa maam rek laa ko daan wax am sa maam te xam naa li xew jege waat bàyyam ci xol lool bàyyam bëggoon ko it lool te bëgg ko lu muy njub ak xam-xam ak wax bi rafet te na la fi yàlla yàlla Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ndokkee yàlla mënoon na laa na toog ak mbooloo mu yëgul te sant la nga jiite leen konoon da nga am firnde de waaye ñii ñëpp toog ak ñi ko wute nangul nañ ku la ci bañale rus na koo wax wala moo rek te yaakaar naa ne xamu ci kon jar nga ndokkeel di la ko yàlla yombal de ndokk yàlla yëpp nag bi la yàlla tànnee nga mot ko te doo ko te doy ñu waxoon naa ko rajo Abdoulaye Niass Khalifa danaa ko su fekkoon ne xawaa sa caatam yaay la bii bàyyi bi tànn suñu naajee ñu war ko di ko doo ci jëm waaye ndokk yàlla di nga ko doyee te mat ko tey borom xam-xam te doy ñu sëkk kenn du dox suñu diggante yow bu soobee yàlla ngi man Alaaji Abdoulaye Alaaji Baabu kon Cheikh Ibrahima ñu ngi lay ndokkeel sagu nga di bëgg sagu ndukumaan nga sagu béy bi nga sagu réew mi nga adduna bi yëpp la dem ba mu ne dund bi yëpp la kon jërëjëf adduna bi yëpp la àddina bi yëpp ko doon macha allah lu dara nag li ma gis rek laay wax ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal yàlla du ma sañ a wax lu may dina ci man maa ngi sa kanam maa ngi sa gannaaw maa ngi sa wet loo digle ma def loo tere ma bàyyi lu ma dugg yëgal salaamaaleykum wa rahmatulah